da nga wara marié wu dans 10 jours ak Omar ci kanam yalla Mariam mo na ma bëgg Souleyma 3 mois fay ñu ko xamna 4 mois fi ñu xala dem ak bu mag la sank ba légui ma lay gis lan la bay wu gudi ma ngi dem da xalé goor dem na lan xalé goor dem nañ geej jël nañu gal Souleyman Cheikh ñu ñep dem na inspecteur Issa Diop il va charger de l'enquête Souleyman, ñu nekk diko set pour crime bu mu def té dang ko nekk di jappalé da nga def lu reey la dafa dem geej depuis une semaine non non dama geej dem ci ay boori 22h gis nañ ko Souleyman mu fi li la la dem su guddi amna lu ma yegg sama yar Souleyman la man xamna ne mom la sentir na ko